Maman, dama na la légui des hommes. Yow ak mam ndjay savon ak zal may zobal de des hommes. Légui des hommes. Voilà. Nakamu désormais de. Souba de ñu mëna dawal yobu ñu ties. Ko tuddo désormais. Mané souba de ñu mëna dawal yobu ñu ties ties. Amo le kaf. Désormais. Ah da ngay jamm. Voilà. Ah yow ligéy bu taxawé da ngay jamm. Léna da kay fay ligéy bu taxawé da ngay japp ku lay fay yow yi ñane da yow désormais yéxna ta ah yalla baxna la porte ouverte yéxna ta désormais ya zobal de kenen ak kenen la yama désormais de maman bëggatuma lool yow dimbalima nga xama bëggatuma lool xala rek lay sa bop de yow amul waxna la leer la wax amul rek leer amul rek lay sa bop la la wax amul rek lay sa bop la la wax maman da nga febar rek leer da nga febar de rek leer la moma da da nga febar la la yow ko da nga febar da dal da nga febar Non, la vie est désormais. Allez, je connais ça quand même. Allô? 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 ñak fulla len jappate du dara du ñak du keur du dara ñak fulla kassala la ñak fulla waye du ñak fulla allo ça va bien quoi no ngay neena bëkkante wu ci na dana bëgg ngir yalla na ndo gëna néna bëggante wul yow ki daanu na ki xoolé na ba daanu di xoolé bi xoolé nga ba daanu ka jé sa doom di allo allo wa ça va alhamdoulillah néna dañ lay rendu hommage Oui, j'ai mis la neige au sas à mon wote nak son la ngeen wax fa deug yalla nak wuy len ma no way kara insa not wuy zo bal de allo Mama, man la ñaan ñep la bolé laax ci ruubi lu seen yoon nekk si déggo lima la wax sen yo ñaan ñep la ci bolé ma su balde ak nokoy kara sen yo neeku ci tak jambour sen yo waxal ma ngi lay dégg wa ba pare melni dañu bokk ak ñom melni da bokk ak ñom Ayo,
Masubade waxati kaw ki da ban kafe ma yoyu dama lay wax rek man kafe ma yoyu kafe ma yoyu man sama de ko bu takke ñaara warna am warul kafe ma yoyu ya may deg kafe ma yoyu way dama ne yeen da ngay wara mandu yak noko yeen nepp lay bolé da la même sauce sen yon nekusi ni ma duggu waxe la mom la la wax yonam da sey nekul zobade eh zobade tiaxan faxe deug dess buñu wax malagee mbalak passé nogay c'est pas du tout normal mu dugg ci life jambour décidé touru jambour déjà c'était touru jambour rek baxul ma mero nogay yonam nekusi ma merom lo bokol daba sey dara lo bokol xali bu gor dara lo bokol ñaarel bi dara lu sayon kon dara kay dara lepp kay man la dara na balu ñun la ko ñep wax na na balu te mandu na balu dela yeen da ngay na wara régler ma suba de ko lay waxul lo waxul len deug da ngay na wara régler lolu ye ma suba de sa yon nekusi yawit ni ma waxe no ngay kara deug lolu la lay waxe da nga amo jot toga ci sa liggey nga ping tok sa machine yoyu togo ci sa machine bobu ma su bande sa gemme xassona sa dom lay sa yon nekusi opinion la mo ci sa yon ma su bande yonam nekusi ni su nogay nek yonam nekusi nonam nekusi lolou sa yon nekusi yeen sa deba sey way way bo xamne neex na la dugg na la eh lolou yeb sen yon nekusi deba sey geewal ga ya tamit geewal nga wa da nga deg ma wax sa ko sot nga ko lu tax ma koy sot la moro mu jigeen la mo tax ma koy sot le lam mo tax ma koy sot le digel la gewal la ngay dewal wa la mo sama yon dang ko wara sot de dama xam la lañ soké nga xexle ko takkal ko dama xam ke dama sey mané mané yow bu nekkon baba dama sey ni la yel toga wax na li wax na deug ah boss de gewal la ma su ba de man mus nga ma leg ci ben ka de digel la man duma ka kat ah boss de man duma ko ci vie privée jambou da ngay ka respecte les gens ni def rek ka la dego li mala man sama tale sama lay sa la play wax may ñu xamuñu ko la lay sar salat am ra faruluma benn goor faruluma benn goor la la wax ndax man mi wujuma wujuluma waye ni da ngay manu do tok dug ci la du tuddu turu jambu legui len bu ngeen demé police est ce ñu ngeen dug ci la da ngay len ko fekk nga fay li fay ko waye be fay ko yow tam ma nga dalé waxay wa duñu fexé ba jël waxale parce que ñu bëgg amo len ko yeen benn ay point ñu daw wa legui inshallah dina ko def numéro ko ala kay ma dina sen tak ko li ba mel nga na aïcha bismillah kontu len non rek di dugg ci la lu xum guj xam lepp deug la bis buñ duggé sen vie privée ndax affaire yi mom nat la rek ku nekk da ngay jéggi
nak dong la ku nek da ngay tegg ndax yow bu ko so amé jigen la dal jigen la ni jappale ko jigen la jigen la wa da nga xam la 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 so yow ko la wax ne la jabat di demul ba ci yag na fa takal jigen la da ko la wax ne la jabat di demul ba yag nak yag na ñom ñaar jël nañ ay doomi mak mais sénégalais xam nga luy suñu problème mama yay to di yedd ni ma ko wax xama sénégalais luy suñu problème dama na deglu ma eh dama bëgg nga deglu ma la la wax dama bëgg nga deglu limay wax dafa ma ñor sénégalais xam nga la moy sen problème fekk potu dayu jambour ñu lijeentiko te ñun am nañ garanga am beuru ko so nga dem touru ko sa bop ku tok so so nga poufa ken deglu ko touru ko sa bop motax na nga wara rek lek ya wax ya tonto sa bop dafa sey dafa ba ya wax ya tonto sa bop da mu na way man ka wax sta de oh ni dali dali la ni duba wala pa ndobi pe na da mu na way man ka wax sta de yow dafa sey bu ko waxana ya mi doomu gëwal ni yow ya ngoy tuflé amul tuflé dara ya ngoy tuflé dama sey sa xarit la fu ma xamé dama sey ya ngoy dooral fu ko xamé buru ci talib muy way mu neex may dugg sama bir xol bi way vie privée la est ce bëgg na yow watam di ba état bëgg nako bëgg nako ah oui bëgg nako dama sey du wax day way rek lu mu wara waxé way ko man ka nangu tok ta dé jambar la day ndela ah oui ah non oui ah bu len di aimé de way ah allo mère ya ko sombi ma kay nan aja bismillah ah ma len la je da après le fini na je ma ko sombi ma kay nan ah way da ba sey way ma ko bëgg sama xol ma bëgg da ba sey sama xol ah abi dañ ñi émet de way man fi kéré bu muy jogé dafa ka ko jënd la muy bëgg do mu gëwal da la tuggé muy jigen femme yak femme oh peu tout le bazar. Je suis pire. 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 C'est quand la jambar là, ah oui, maintenant on doit passer oui, ah oui, quand il y a eu de pour, de qui bien, on doit passer ah oui, ok, ah ben là ni aimer de way, on doit passer merci beaucoup. Y'a moi touffler, non le touffler, y'a moi touffler, ah, on mal y'a moi touffler, surtout fait du thé au dé, on est vraiment dans sa maison next, on va faire bateau. On a pris ça pour une mère, Timan. Allez, pourquoi ça, Kanam? Ranga Danoua. Légi mes amours tubarakallah machallah lima len waxon tay suba la ndu waxat tontine bi tay le groupe bi di tej wala suba xamna suba sax la koy tej parce que xamna ne message dara non ay tontine ko tontine dara way da ngay ne message 77 782 61 25
ba ca 15 000 nga am 5 millions ba ca 30 000 nga am 10 millions 11 mois 10 jours. Allô. Allo. Bu baral de. Wow. Yayam la tabaxal keur avant ken dekk di la yob dekk di ñaanal ko bay doy dekk di da ko ñaanal bay doy gor bu doye ses na yayam la tabaxal keur yamal la muñ kat la sey kat la na dalé ni bay min kay dama ko jaye bi la je blanc noir. Voilà, à moi, voilà. Rose. Je vais voir qu'elle ne balade ni n'y tape. Oh, dis, allez. C'est l'original, original, mais... Né, d'abord, c'est une main, c'est qu'une avant. Mangi ci ginaawam ba mousa la repos mangi ci ginaawam dama sey la bëgg dama sey la bëgg ci way kat jigen man dama sey la bëgg mami la xolof mami dafa ba dafa goré onna ba son tuwa dafa goré mangi ci ginaaw dama sey mañ ma tejj dama sey jaral na ma bok dama ko bëgg wañi na ko otam daba sey otam dama wañi otam daba sey moko zalem zalem beaucoup jambar la waaw otam zobal de man ak daba sey otam zobal de molay wo oh ma zobal de wo ma man zobal de molay wo di la ramje zobal de lay wo di la ramje mais mo am ay ayu leddi zobal de lay wo di la ramje. Zoba de la wo di la ramje yo yaa wo ki di ramje di ko sekhatal zoba de amul lum la jele le avocat ko yo zoba de la wo won zoba de mo la wo mam la couper legui neno man ci yon bi di ñew dara am boy ko def amul la def ah amul. Ah, zobal de ya manke yaay bay de poudé ku jot beureuk may wax nga kay wo dina ko diw ne wona ma may na la li nga na ko ba paré nga koy dig na xamna ne mom dafa bëgg xaaliss nga koy dig xama romu nan diguma haaste dafa ne ma dafa ne ma dafa ne ma ci bobu ki dafa dem tukki ku digeen kep diguma xaaliss zobal de bumay ñëk bumay mayele ak leg du ndax day fay place motax mu wara manu nak comme day fay place da ubi place motax mo wara tok ci liggey kay manu regle legui nak ma ma changer sujet bi legui eh changer sujet bi la wax dama ne la nga changer sujet bi nga di wax ci leneen wax na la lu leer xam nga yow xamoo sa bop te xamoo ku lay neexal ay bañ ngay baña gis dama ne la ay bañ ngay baña gis la wax di na changer sama life la na wax di changer legui nga na sa life wax di na changer la la wax yo te nga re ba dama ne la eh na wax di changer la la wax di bu mu jubaat te man te mo rek bala sa eh eh dama ne na wax di changer la sa garab bi dess na de tan ko tané go ba tay de sa garab bi dess ta nga na legui dama ne o mo tuba do ko balma ah eh wa waxal balma ah duma ko ka wax dara kon nga tej sa gemin waxal sa kon nga tej sa gemin waxal sa tuntin fala yam dokki da nga fa da nga ñu indi sanat
Tion wayuma walé wayuma nenen def yéne ngi ci jam ziar na lé bu baakha baakha baax tontine bi 782 61 25 journée 15 000 nga am 5 millions journée 30 000 nga am 10 millions dañi tek groupe bi nak suba suba yow ya waron am premier loxo waye dama lay pousse parce que nat bi respecté wo na wa parce que respecté wo nat bi natuma den bu dé da nga waxale dem waxale ju auto bo yebo ngi na wacc sa xel da wala nga jot di nga day di wo auto bi munuma auto bi munuma ci munuma sé def sama bagage di jaay ji munda nek waaw da sama bagage di jaay suma ñe jox la sa na yokay xol sa ki pesa nat rek auto bi mo waxale na ko paré munuma ci dara bulay ma wo whatsapp bulay ma wo appel normal message whatsapp ngeen may baye buñu paré ñu dem pello fofu dama né nat bi normal nga koy nat bune da nga waxale ci auto yow xana bo wax yow nogay kara nak amu xalat lan la yow amu ben ambition bo am lu di jël auto rêver auto aha yow xamou woni bis bo joté ay millions da ngay am da ngay koy jindé auto la ya ka rêver sama aduna lan di rêver wali jëndé auto vedette ba fa la jënd djé man tool sama kippé wu mako sama yone bis auto bi mom xamna semaine nga koy semaine ndax yow mëno dawal amo permis sa carte d'identité bi amul numéro té kuy dawal légui sa permis dañ lay tejj auto bi mom jinn wako moy paré nga baara ko fi té dinañ la nax né la jaay na range rover té jaayo té li ngay té li nga liñ la jaay du range rover lu leer laal ubi sa bop bi nga def ci ndox nga dem ci parking mom wax demb nga romb ay auto né taxi man même ma wacc dem ni nga na range rover la bëgg ñu né la mi ngi ni ñu né la ñaata nga né 2,500,000 range rover bu jë 2,500,000 musuma ka gis musuma ka dégg dinañ la nax nak lek sa xaaliss waye man su boba sama yon nek sama lan la kippé sama xaaliss na ñew so dof lo ba dem jindi auto yow amo ben rêve boy réaliser man dama fogon sa bonne maman boma téggilé juroomi million damay di ubi place wala damay dem chine wala damay dem li lu la jural xalaato dara lu da nga range rover ngay out man ma ngi tok awma auto ñaata at sama rêve la dama ko ya da rêve ay ci bismillah man mom sama yon nekusi wax fa deug yalla mang koy sédal nak sénégalais yépp bu 5 millions tégo ci loxo yaangi dég bu ko démé jindi auto sa je m'en fous ndax magum jëm la mom magum jëm la man mi awma auto man awma auto waye non génn na bo amé auto am kër non génn bo batay bama amé wax sama auto bi yaangi wax non génn na c'est bra bo batay yaangi kébar maye sama auto bi jamm yalla bañ ah légui numéro tontine bi Aïcha cap épinglé nako mi ngi nonu suma lañuy tej groupe bi becc ak 30 000 nga am 10 millions ñu dor ko ci table bi 11 mois 10 jours ak fikki fan nga bok moitié moy becc ak 15 000 da ngay am li nga xamantene moy 5 millions moy nat tontine nogay bobu nat tatu nogay la parce que ba mo bok moitié xamna li bopam antane xamna lu beutam antane motax mu bok journée 15 000 nak bu ko bokké néna bu ko téggé auto lay jënd amna ce droit waxasa nat nga ba sama auto dang ma tegg bu xol lumay jënd bal ma ma jënd rent rebal bal ma ma ka bëgg ha kañ pa wala man wara ma dawa rent rebal ha kañ ah leg yow auto leg ma dam beden ba da ngeen me message whatsapp bu xuma ngeen wote da ngeen ni message whatsapp bindu ko je suis intéressé ñu ajouter la je suis intéressé ci beccak je suis intéressé da loxo je suis intéressé da matcha ñu ajouter la bala groupe bi di fess waccuma groupe bi la bëgg tej ben yoon mu waccuma may mëna concentré wu ci ñettu groupe la bëgg rentrevel non te revel ma dem ba bédan ba taxi ma bi mëna ko may ma fi ma xol auto bu ma neex ma dënd ko da nga waxale ma waxale dama damay waxale mu bay ko fa da bayal na ma ko fa ma tégg damay dem jox ko lu ci dess ma mo taliko man ma santé rentrevel fu way di jënde auto vé ma fa la da wacc xol luma neex ma té ko bi la bëgg rama meng amna ci péré d'accord nga bu jënde auto péré droit ndaya fay d'accord nga nogay kara jënde auto oui acci bismillah range rover 2,500,000 waaw dinañ la nax dé ay nogay ki nax na la ray na la bagati naxuma suma ben yoon range rover wo wolé ku ko mëna wo dimbali leen ma xamna bu né ngëcc né ni dubai
rendu le voyageur de 2 500 de maman ce qui ça m'a fait là maman quand on dit qu'elle a menti m'a fait là rendu le voyageur là bague rendu le voyageur là tranquille rendu abbi à ton rendu le voyageur là rendu le voyageur là ça mais ma boule me voit ne vous faites que y aller déjà rendu le voyageur là senti sentiruma len sentiruma gere fa sentiruma jinsal tuluma asset reserve la sentir vert de ba fo wa di jende auto fa la waxale te gilma ma dem taxe sama reserve jeexna ndaw ya bo amé auto après am nga essence bo sangi essence ya ngi sora auto boko jine di nga dugal 5 jours 15000 gasoil auto bi dina lek 5 jours 15000 ya may deg di nga batay tout boko amé xam say non tout soko djekor non ñepp feñ genn fu ne keur suma xam tabaxon auto ranger auto yi rek non genn ya nga may limal dé ma santir rendre ba as auto bu daw dina am essence dina jënn auto dama am essence ñu mel ci dëkk bi keur ko ah suma né dara ta essenceur yi sax ñu may mak essence xalatal ni xalatal xalatal way ma sonu ci taxi sax do dem ci no sonu ma sonu ci taxi kene mëna tok fi la no way mëna na essa lé dina ko ré li wax ji dina ñëwaat man mom luma digënté ak sama nawlé mom wala luma waxanté ak sama nawlé dé mom koy taxa baña def way luma waxanté ak sama nawlé mom dama koy def ba mat mu am témoin yow mu ma lay téggi dina melni jugement ba amone pikine ndax di nga am ay témoin dina indi ay témoin nda xamna ne xaliss day tass digeunte waye dina out ay témoin fexé out témoin nak ay kilifa man dina am témoin nga signé ma signé waw deug ba mané nak zebra ma sans ménage ah zebra bokul dé lolou li c'est très sérieux zebra mënu nek sa témoin parce que mom moy trésorier li dug ak li génn mom moko xam outi ji sa témoin ba nga wo sa papa ba say bok kay pour tout ce témoin douma la téggul dé lé lañ ci def sa xel mom boyo bo rek xawa fatlu c'est ni rek xoluma ci xarit xoluma ci doomu nday xoluma ci ño bokku nday ak bay xoluma ci kenn ni ñi jox la ba paré ngay jadd ma tek la fa ma xana doone ben ndax man yu leer la yor ñu légaliser police ak sama commissariat bu baax bi awma xarit awma ci andando ni waw ni jot xaay sa paré na ni jek jek jot xaay sa paré na ni manala kay ba nga ñew manala togal fi ndax ay signature de te légalisation police daf ci bok ba def le singa bu baax bu baax ko bu baax ma acha bismillah wata ba mu nga tegg numéro bi 77 numéro bi aïcha mo ngi épingler nonu da ngay ni baye whatsapp chérie whatsapp message whatsapp ngay ni baye ba ca 15000 da ngay am 5 millions ba ca 30000 da ngay am 10 millions 11 mois 10 jours non intérêt non dara dama bëgg xalé yëpp liggéey à tout moment yaangi deg leen xalé leen na ñepp tassé dañu buma la joxaat na ñepp tassé xalé na buñu ñu la ñom bom yéne ko sa dara fi ndaya mo ko may demb lo ko dem sa ndaya sama life sank
naya boté mom moma may yéré bi sank moy laaj ci ki man baba waxnako naya boté dem bañ démé place moma may yéré bi yéré bu rafa yéré marque la yéré bi sel ma may ma ñew mu ne ma nogay kara ma la may yéré bi yéré bu rafa li ma may ma naya boté séri kara kara bi moma ka may na la jamm sama gis nga ko sa le moma ko moma ki moma ki yaa kon non nga deug na suba nga ne da nga dem def soirée coiffure cérémonie gennal ci lolu nak am na ma ngeum ngay def coiffure cérémonie ci ay pourtu de waxna la lu leer bañ nako mami neena wona badja neena ko affaire bu suba si la bo fi mere def tel na la ko wax na xulo lay bat ak histoire ak ma naw lawul dem nga bayima lo xew la melni kuy ngenté mais da nga wuy ju kuy xew wala kuy tak kuy tak jak ki boudou la wote kalen santale ma sama serigne bi serigne baba gassi nga ne da ngay xey dem def coiffure cérémonie melni yow yaay xew réglé sa bop tel na la wax nak té bo gisé ñu dem suñu won rek buñu méré amo bodu lu ci onu coiffure cérémonie ané yow ané man coiffure cérémonie na ngeen takal ma ngeen defal ma coiffure fi kenn waxu la dëkk an dooma top def ay coiffure cérémonie dé tangay bi ono ko tangay bi ak yow buñuy def coiffure cérémonie fan lañ koy defé ci yow yow lay baxal la kon gennou ci coiffure cérémonie hein ko fi cérémonie andak ma def ko fi cérémonie da ngay baye ba gam gi nga def li affaire yu yam may rek la ki agn rek la wote comme hendo non man duma la digal lu bon dëyë baaba gam ki nga def ko billahi sa morom yi ngay andal pour le bouyou wala da ngay baye message whatsapp rek suma paré na la ajouté yé ñepp bu fessé ma la len fess na bénn groupe lay def defuma ñaar defuma ñett bénn groupe lay bi bu fessé rek dama koy tej Kul Aïcha won nga def li sama xarit xalé yépp dañ ma ma sama kirik bi la tax ci dafa rafa Kul Aïcha won nga def li sama xarit bi non, deuxième gagne, le deuxième gagne. Qui est-ce que tu as dit? Qui est-ce que tu as dit? Qui est-ce que tu as dit?
wala yeen ñi may seen say buñ xey da ngeen ma wara ñaanal Macky Seydina Mohamed say buñ xey da ngeen na yalla na ngay guddu fan xawma nak si yéré ma ñaanal de di tekki di ma dox ma la ni bëggal asu ba lim seytane muy bind wa wa merci da ngeen ma wara ñaanal di yëkëti dara di ma dox li mo gëna met ci aduna wax sama yaram bi après day me damay sonu ak borom Touba ay de mama ba paré wa tidiane yo dañ la wara jox pass sax ñu jox ñu la pass Mourid dañ ma dox pass bari Mouride jox nañ la 150 000 tidiane Serigne Babacar si ne le dé pour voilà Serigne Babacar si yeen dem na ngeen ko wara jox pass tidiane jox leen ko pass lool mom and na ci mom tidiane yek ñasse ni ndax ma ñoo bokku gam waaw ak ñasse tidiane ñasse ñoo bokku gam waaw Serigne damay def ki dang may def signe Eva def ma signe Eva def ma signe chérie tubarakallah machallah xalé fi mëna di natou groupe groupe natou bi na dina neex xalé yu propoto nañ ci bir ba dina dem sa jëri ko ñoo jox loxo ndax buru bax li ay dama bëgg tida numéro bi mëx ñam ni ngeen mëré ko lu xir waye du ko patay ma ngi wax ci dama won fexé ba jox ma ñaan deul ñaana de téen ci ni baba ko duma len ci wax lepp ay dëgg la waxuma ci dara lo xamna ay la dëgg la wala dëgg ko ko man damay dem tuwa won ko suba badjam joxna ma ka dama ko wara jox dara adé Serigne Baba kër ci dëgg la wala dëgg han damay dem kër suba damay gamu ji damay jënd yéne jënd dal suma amé cop cassé jënd ko baxna dama bëgg Serigne Baba kër ci man dafa ko do lool fa jang lool jang bané ar né ar Serigne Baba Kassim mo ngi dekk tuwa tu Serigne Baba Kassim mo ngi dekk ndar Serigne Baba Kassim ndar taw la Serigne Baba Kassim wala wala ndax ya papa mu ngi dekk ndab yaayam mu ngi dekk waal Serigne Baba ka ci da bokku ndar bokku waal mu koral lool mu bax lool dund te lool bëgg doomu di wax turu yalla la ilaha illallah muhammadu ne xalé dana na joxe numéro wave bi numéro wave bi 77 782 non 782 bi am wave légui damay xol ben yo no ngay lutodo ubi wave nak légui numéro wave bi chef la ban wave mo fa disponible dafa am ñuy may nogay pass ñane gaaw dina la jox pass ma la wax sourna 78 117 85 28 78 117 85 28 78 117 85 28 78 117 85 28 yo ñi amuñu tan dañuy dem de mu gora lolu mo fere dama ko tan moy kulo bu dama pare ma tan la ci tokal bi ma toka mu gora lolu di ba di ma boka de ba di ba ci sama pare tontu la mu pare lol mu bax lol xalé ya da ko am na la nek jëmmi ni dañu do ba ñu kat la Serigne Baba ka su ko do lol jang bané ar bëgg yalla doylo Muhammad bëgg papam ma mawda aziz numéro wave numéro wave numéro wave mu bëgg yaayam numéro wave mo nekkon na Aissatou Epengle mam Serigne Baba ka ci tuwa won ku ñew Serigne Baba ka ci nar wala ku ñew kërëm ngay dal de kërëm du lekk deug talibé yi dañuy lekk wajurom bu jigen day togg du jox talibé yi rek wajurom bu jigen day togg du jox talibé yi rek du nalo guddi du nalo beccëk day wedd di ñaanal talibé na parce que talibé mi ñoo jëk kër yu sol ñëw ci dalam ñëw kërëm nekk fa Serigne Baba ko su gore lool
di tuddu turu yalla rek la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah bismillahir rahmanir rahim di tuddu turu yalla rek fonk wajuram lolou deug wajuram serigne babakar si fumu bokk mo reuy musa cham yo neena 100 francs musa cham sauf ki deram nga ma envoyer merci jeureujeuf 100 francs serigne babakar si bax lolou Serigne Babacar si bax lolou parce que xamna Serigne Babacar defalo gola dara 100 francs ayo nek Serigne Babacar si rek nga Baki Serigne Mamba man kuma wax Serigne Nodou Karama joxe leer waye kuma suma wax Serigne Babacar si man nank sama gemi gu jox lako ndax Serigne Babacar si mom fonk ñaané fa la lay mayé tay tout nitu yalla la ki na day yone na 3 ans amaru da wa fa deug yalla rek la wala forna Kini dama ray Yege li woro ya jar na bok ci tonte ni Oy Ali li pale ko li pale baye ngi Oui, ay ban tour mo nek ci wew bi ngeen di may nogay kra pass Cheikh Ibrahima Fall ngom mo ci nek Cheikh Ibrahima Fall ngom mo ci nek numéro bi may duggal numéro 117 85 28 fofu ngeen koy duggalal wew amna fi 3000 ak 100 francs amna kuko may 3000 legui amna kuko may 3000 legui duggalal len ko nak Cheikh Ibrahima dina bind dina tuddu sen tour legui mu wax ñim gis yene ko duggal am Comment da dang ba day tif boku rosa do tiflet en que que de mare dere Légi numéro tontine bi 77 782 61 25 ku bokku 15000 ak ku bokku 30000 30000 bi moy loxo 15000 bi moy moitié wa ki dañ yo chebre ñu wéf bi ñu wacc an chebre mam cher wéf ba ngi wacc dara waccu ko fi dara wacc 3000 ak 100 francs la fam mama bu tuwa wu ñu ba tay may wax serigne baba mu ah wax fa deug yalla nak yeen tam de no ngoy kara sonu na nak mare mama yeen di ñani nak may len ko nak waxa ci bañas li wa tax ñu nan ku fa dem gol bo amul bag do lek ah numéro bi 78 117 numéro bi 117 85 28 jaawon na kan assis ñaar mo xadi mun assis ñaar néna mom da la ci gamba on assis ñaar ci assis ñaar lay dal nako ya ba do la ki dekk ti yawon dina assis ñaar keur am piscine néna dina ki lem yeug bay yepp di taxawa ban keur moko fa am assis ñaar lay dal jara yo 10000 lay jar assis ñaar nga xamne bo lekke da nga dugg ci piscine nga lek dewma ci assis dewma fen assis ñaar lay dalal assis ñaar mu bëgg serigne babacar si
son de ce papa de total de ce baba que c'est bon mat ou fort allez c'est n'y papa Je suis là. 2000 francs, 1900. Papam, talib serigne baba kessi la won aziz ndiaye papam serigne baba doko don wo turum papa aziz ndiaye mu tuddu fay saw yone na la fikidara may ak yone na la fikidara papa aziz zebra yone na la fikidara zebra ay fikidara fikidara bu ba daggu la ci aziz ndiaye bima wax da ñor na ma aziz ndiaye papam mama yañu daanen li papa aziz ndiaye rek bëgg daanen li ala ñay rene ala ñay tout aziz ndiaye ala ñay papa dafa bëgg serigne baba kessé bu ko serigne baba kessé waxé num tuddu ci ngana mama ala ñay munako si ala munako si papa aziz ñay mu ngi aljana fi dawsi mu ko la lolu don jammal bëgg serigne baba kessu lolu fonk serigne baba kessu lolu ay doom duddu ñoom ñep ñu nekk baw de ci han ñoom ñep nekk maw de ci aziz ñay ñu nekk jambar li ngay serigne baba kessu ma yalla jël fi aziz baba aziz ñay ak yaayam yalla su sedd sen kaw am nga fi deureum sebra ma dag sama wax bi way ay fikki dara bay sen baba ka ci lay waxtan ni la ki la ko ni so ni yo mama yo ni ki la ko so ni yo mama no lo so ni ma sen morom de mama tuba be yo ya ji dal li mama da nga tuba be mama mama tuba be ma khame salam alaikum dama sey de wona ma telephone wañu tañu porte la plainte da nga don kaf kon waxal ki deug ah di xëccël li la porte plainte de waxal ki salam dañ la porte plainte salam alaikum wa jëb ring la do mo ci taxaw di na mo problème ring la la aduna be pap sa ma xey di saga sa pa dañu dam sa ring la da dama sey dafa porte mom ki plainte ma sa fanja ta fanja Comment tu vas? Je suis là. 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 Je suis là
Yow sa gam pompe li bari na de. Promo lañ ñaa. Yi mama bo xessu kenn dootul xess. Voilà. Sa bang ni benn bi yow la ko indi. Sa bang. Jere jof. Jere do jël ñaari jox ko ñaari. Ane benen bi. Wa ñett nga ma wax. Waxuma la ñetti sa a benn bi wax nga rek. Waye li nga so rafet na de yow ma. Ma wa di de. Oui. Li nga ma rafet. Li nayabote mo koy jaar ndiowan ma leum ka ra ndaga ma ta ko fanga yeena sunga ne sama benn copine bu xalé nañu buma xéssal dama la fay elle est sama xamant bi la eh leus ma moko mom leus ma ak rakam ma baxa sala daano won wa kala mama li kay seug mama da seug na nak mama yegi daano andi daa bu xam bobu mi duma ko won wayo minette xale minette minette xale minette mama ndo da nga su da nga donga ma nak minette da koy def ma ndo koy wax o fanta bu mo la sa mari fanta wona fanta wona ma tokko sama wene la japp beut ko fanta sa fet la mari Je suis marié. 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 Mettre les gars 8000. D'amène la glace d'ailleurs. Lui donc, il y a une mètre 8000 dans le monde. Il y a une glace d'ailleurs. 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 Il y xaw ma kan ngeen di dem ki day yag gam neena da fay def une semaine dama dama ligue ah mo ma jaxal mo meuna tuma da après ñi bi ci baña yag wa mais ñew mo meuna tuma dem fenn yag fa mo ligue be tax jaay bi mais wéti la dem man ma man magal gi rek sama keur goro la dem da bañu magalé bu ci ginaaw la su dama ñu man musuma gamu di nak man musuma gamu ñaa go jaay rek yow sak bi jek na da ko yow samay dem ci badjam nonu badjam na la ci xala ñu fay ñay neena da nga ci la le bi bi la metti marque baangi marque tok marque wala ko ñe be ra wa tiktok marque baangi ni yow da ko wa mam da sa dali da rax mané tay lolo ba dal tay wëruma de wa yeen sey wono indi mam do nga jëna sa boore bay nit ñi yow amo yow déjà sa amul bu la jonne da nga melni ci rax ya akara fa jour moko ne dama ko ragalo re indi nak légui nak xassi dafa ci wara doy néna légui xam nga la def mam da Allahu akbar mo ngay duggu ci sa bop sayyidina muhammad man no ay tara sa ñak wax bi yow sa ñak wax bi ma ba jam ñun or live ñun xala xamo live bi lañuy xol ba taxna xolal
duñu wax lu ñaaw waye bu laay bi couper lu ñaaw ay gros mots lañuy waxante parce que lolu dañ ko yagge yow na goor nga def vidéo nan no way kara lolu kay kay no way kara tay ñew nan désormais bu len mako waxat da ba te lim lamay da la japp mama sama rangeur sama rangeur be wax mam kayel wi nen def wa passer yiri si jam ñoo len raw 21 ans sama ginnam man fuma nek 21 ans la yoye mam ka waxo sa dali mam waxo sa dali yi gis na ko ci match match fele match dal europeen dama ko ragalo na jeund dali da rafet yow da ba ko nawet bi yow kuma gis dali nak ma def commande dali non la serré dali da set da sedé lo mën nga man la ci nako bokoy ndé yow bokoy ndé ama ñanga ko mëna jaay 25 wala 30000 aka ser dal li ser gi mu ser way essay peut-être bi rek nga ko meuna jaay dal ma ba paré dafa jindu ba xam mom li ñi la bëgg xolal dal li da jindu ba jindu yu pinaise dal éthé la dé dé xag nga man bokku ñu man aussi star dal éthé la mën na ko man star la bokku ñu man ak yow té yow nekkata nga al baba ko manna manna ba pare gis ngeen dal tay xess nga dem mam lam la xal yow mom na sa bu ma ñeeng ngeen ma tay da nga so da nga rouge tay da so da nga rouge dama rouge tay da nga yow ya doon xolle ko sa vidéo bi nga doon wa mam na wañu wañu diw bi xam la moma def non da ngay am cancer du peau de aloe vera bi def ko sa kanam bi mu dindi ko do mo ko dindi anam wala wala sama yaram bi wala da nga tegat benen ko sama yaram dama tek ko bo tege pona da ngay melni ko ñu xol arabera bi moy bi wala arabera bi la arabera bi la way arabera ba luma xéssal nak kon do ko def sa kanam gi mu la leli sa kanam gi dem be ko metti mu fagnaay bi la do ko def sa kanam da di ba xam nga arabera da la ko fa la xam ni sin way mom lañu xéssalé sin nga ko xam xana xamo ci ma ñu da ko ci man li amul Thailand amul fenn Chine rek ko meuna importer ni ya nga wax xalé dañ koy dem outil Chine de arabera koy lal mo mi sa bo para ko la boko ci defé 3 minutes té noir man ko utiliser té ma té maraw man ko utiliser nga dem gommage ko way ma damay regal nga gommage ko nak yett fan sa kanam gi bil na ma dimbali nak dé sa na mo dafa amul xalaat mo du lay ki na bak sentu yo dem bi metti na la tay dama tudd dina law wa na jantal kefa an kay lol jaax day day yag na ci douce day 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 ay ñu ñu defa de dañuy dem ci xaarim sen dañuy jël suñu ñaaw suba ñanga fan suba ñu ngi ties wa ties ngeen xaar ñu demé dañuy du fess nak bajjen suba di nga am ay gal bajjen ta bax na mama lay gungé mo bajjen moko patarone yow ñu ñaar yow la ñu ñaar bañu na yeugal bañu nepp la patroné photo bu mag beug yépp am nga ko man lettre la am ya man tam lettre la dé yow koy di nga am buñ def sen baaka ya gi dégg légui nak suba dama ko xal tak biiram bi di dam fata sees nga tok ni way nu koy kara duggu ci sa bop fa am yaram waxuma am yaram dé nu koy kara ku la door del fayu muy kaf ñak ko baña kaf la dina do rek ah mo yo dama set lool bi moy 5 fois so loxo bi du jog mama yo xam nga ne yo man dama topé ah ti pa ti yo man may kaf rek man mi man mo da baté da baté da baté ki bami ma sa wé ni la ko ko bëss man dama ra ko ko bëss sama wé man la man am na yermane man ma toñé ba ma toñé may bu lay lay fa bu may lay fa ma dem yo bu sa xaj préparé pour nopp nogé ka naka ta nogé yeug nako dama ñew rek nogay di xam nga bon vidéo moma ray lolu Chine lama fek vidéo bu nogay kara ta sek mam ñay ci ben ki immigration pap sal la won rek dal may ni i atara to mam ñay sa bo nga ñew rek nogay kara waxu nogay tala jaare ñi bi bo won nogay fek bo mi mo nako yow ya ñak fayda
nga tass ak mam ndia ci pinch do taxaw xaar ko ba mu ñew muna ma yow comprendre ki bëggatuma ka gis sama aduna bo paré ma dama di ma xang ni mam no nak xex sa aduna malena xexatuma mu tuté ni mo la songé ma lang la mo da na am dula baye man ma xam xexu mam ndaw mo man bamay nek xal xama ci lan la ngay dox ngay dox ngay bo risqué ay dara chez bi chez bi ngay dox ki ko lang nga mo nu mu gatté ni ta tuti ko lang nga mo dula baye ka da ngay wax rek mu ñoro man nak nokuna ko Ki nokuna ko bamu dul ki xamna ma fi ñuma and ñam nokku dalé wa légui mama par nga ma nok ké pikin jarna jour bi ndirolé ma ak yow suñu rasay ma ma ni photo yoy lola ci réer mi ngi ci fanta mu lepp nga ci fanta photo yépp ayo lolo rafet ba ngay di tokko tokko di tokko soko mama ñu jey ta xam nga ta mu jey ñew ki da baye nga len boy wor dul kat ba exci ki bu yabal nga tok lolo la def fa na ko mama ñu fanta mama ñu fanta ma lay nok ko nga du fanta bu nok ni ah mo nang won sa fanta mo nang won farum fanjay fanjay ma nang won faram mama do ñew fi de benu sa far mama do ñew ci ci fa na ma nek mo fa la ma wu do Je ne sais pas si tu es là. Man li motax man bëgguma la fréquenté man dama jubon normal xéssalatuma way fi nit ñi ah bu ma la jappon na la no yi bay rek man ñi bay ba paré ba nga dégg sa dal way xalé yi jaayatu ñu mama man xalé jaa mami baba ko la xati mami baba ko rek ñi jaay mami baba ko mi ngi jaay ñi jaay du ten wa no contrat yo tam na moy baaxal na sama xarit la day moy baaxal mi suba la and sani ma sama sac momay auto chauffeur la bëgg den bu ko dawalal ba ties am ngi jaay de ngay départ no ñun ñep konfa fante bu konfa ma bu ndaw konfa ke konfa mami babakar allah akbar hey oui ma xamal la bëgg tay xamal lu dawal nek sama xel comme auto yi ngay dama bëgg nga jaay ba saf ben auto Je suis là pour que je me rende. Bu goudé bu xéné nga tatan wa kay jërëjëf bo jëndé auto pa da ngay dem wutalé bo démé jënd ma auto ba paré da ngay dem wutalé toile ñu ñëwé ci 15 mètres pour du taw rek nga tatan ak sa pap man nak wax fa dëgg yalla nogal dama ko bëgg wutal appartement Je suis là. Ah, xalé bu goor bi mo do live ñaay tay ni la doon wax nan len bay len wa li xalé bu goor maam xalé nenañ commentaire la gis nenañ nga defal lolu nogay lolu legi xalé bu goor bo doon wax lolu nogay da ko lolu live xalé bu goor bi do wax xana xamul ni ñun ak yow petit ba garan xalé bu goor bi de seytane la def dama live nan ko gëna ah yef yi commencé neex kat xéñ neex nak mëna war ngeen wax yaay jambour
nokay kara ni da be jazz ka dama lay so ya jambour man man mi da la mu da mu na wa lolou mo mam lolou da la xop no da nga bi jaw ko bi jaw so do te ko da seitan ki da fay wax ko way fan jay seitan tax do am jekk yow go ñep di len mas way yow do mas dewen dewen ci man ngay ndogo waté asna fu laaj ko ay fa lolou dewen mo duma asse ma lay ndogo eh bu jeur avance nang won na sa fa mo way nang do won so deug ay mo dañ yow do jaga do bandi ya du bandi fa la bandi wala ngay jaga safar la nang won way nang mo won so deug ma amad bu ma don fa jaay do to ko defati lolou yag na mama ta mam ta xale la won xale fa da ngay ar sa do ta xale lo are bo gis amna rotu waw dafa neni na yañu ko meuna fajal nakhat bima am fajal mako nokoy yaama ko meuna sama joy ya fajal 2 million ci fajal ko lima am nokoy mam neena te 2 million ci taw bo yebe refleciral bien refleciral bien nda yow xam nga ni mo dama sa ñeexu ñeppe refleci bien na xamna ni c'est fa lu la jamo na teugal 2 millions ci tambe acca bismillah ma ba taxna dinañ ci xol lolu ba xam acca ba go am gis am na rotu waaw ma yow dañ na la bandi nga wala yow goba yow lu mo tax nga dang ko ki faram bi dugal ba pare di ma tax pare di ma ñaawal yow ko ko fondé lo ko araw ko ne fondé la bëgg mu araw lo nday sama jëkkeur de bokku ci nak neena ma bu den rek la koy gor la koy tek grand fa ay mu na dul sa jëkkeur man lay wër ma am bir am waat am ta am chopere bu gudd ay mamou da mamou lay wax lo rek ay barke allah ji bal make ali babu ko mana ay mon dof yi ay mon dof yi yalla ba aller à cassation aujourd'hui peut-être maintenant maintenant oui tu peux appeler toutes tes copines, ñu dem cassation ni moi je paye tout. Eh, c'est toi qui paye tout. Ah, tout le monde tout. Appelle-moi ta femme. Appelle-moi ta femme. Tout le monde. Appelle les femmes. Donne-moi ma portable. Tu appelles la femme. Moi j'ai cassation. Tu payes pour tout. Et appelle mon mari. Dis-le de raser le yap que je t'ai sorti. Anda xalé bi ne sama place xasna ko ni ba ñew xalé bi dama la ne sa xalé bo boy do mara chaq chaq te nako way man bayna du ngom dem bataala bakkar bayna xéssa ngom dem bataala bakkar sama jëkkeer ci yaama très dof ngom dem bataala bakkar sama nis mu ñool mi sama jëkkeer ju baax ci sama bayay maam da am nga xam ko boko gësu wo bo ñoom ko liggé do ko xam way wa no ngay dëkk yi ne kenn wax sa lawlé ngoko waaw waaw xol sama jëkke ji numu fan jaay naka da bi nga xef xal mu laq sa daay man daay da nga koy livrer bobu da nga son non sa pousse nga poussière na boko wo yaagi deg man daay sa mi ngi nan di nga ay way sama dekkay xamawone ni lay def na ko nako de mu jigi daaw lek mama bi gelaaj ma am na ko bo xamni du lek sa jëna dekkay ji dafa souffrir lon dafa nekkon ci ay pro dafa bari wul ay keul dafa bari wul ay keul ba pare gi dafa reyon legi na yepp no legi yepp ba no tante kisu ko dafa am ay problème ba ki ci ba pare nga sang ko ba mi sa indi raket tegg ci sa beut ay waay man dama ko waxa ma ak yow comme djugo lañ ni mën nañu bokku ci keul yalla téré yalla téré lolou café moko sax mama xamol da do ko café yow xam nga ni man sama goudi dafa nek dama mëna la mala dax leena mala dax dama sandi goudi yongu mala dax mama sandi waay li ma mën mëno ko waay sandi danso mala dax danso lan moy danso danso dama ci def ko danso
dal fi na yow leumal nga xam dal so ma la ko dak mama dama meun ko quoi mama li ngay gis ni nak non la tiaga bo duggé nek goor bokku de tiaga ko serigne touba dafa bëgg goor mais mama dafa goor ki damay ñëw rek mu ne ma kat sané dem neug alpha nga ko ay wa ki am na mo su mo ubi buntu ba gis ko ma gis ko rek mu tok ah waxo de mu tok du ma nokoy kara xam nga lan la xam nga nu muy def comme ça buñu andando way dem sama kër day bay ba ma dugg ci kër neeg bi ba ma xam ni cheikh ibrahima ci meek pour dugg ci douss day bay ba xam ni cheikh ibrahima ci meek pour dugg sama salle de bain day ñëw rek teul buntu bi ah day ñëw na la dama neeg alpha do bay buntu bi ngay teul no xam na la nokoy yow tan lan lay talata ay buntu ni xam na la def ci code rek ba paré yow da nga bëgg ay kassine bul kassine nak kassine ko kapay way bul kassine sa xarit da ah mais amna yo xamni santé fait pas nak nokoy bul kastine nak xamna la bu baax da fa ta sa xarit bobu nga ki won ki won nako nak ah lol bobu nga fa la fa sa bob ci live la ñu to mama nak yo bu la do di defé lol war la nak xane dé fa ñay li ma la defo erreur de jeunesse la erreur de jeunesse la erreur de jeunesse la erreur de jeunesse la entrer plus tard ki affaire bi ak ko metti wala ya mëna fokkato dama joom de bobu dama joom ko xalé bu goobe da jantal xana jantal wala nak ah boba jantal won da mënon xana mënon na wala mënon won mën dede bobu ñu gën na ma bobu jantal bobu du jëta gën la won far da do gën ak fañay bëgg nga mëno guru la won guru wassa ba paré sama xalé de di ma wax ay fa ci woom na la jige goor bi diko jox yéré chaque minute muy ñëw ci retrouver di sol ay talon mamou ndaw ki nekk hôpital entré mamou ndaw fañay place da lan joy rek mu xeyé kanam ju rouge ba paré nan day sax ma la ko fañay xam nga lan la fañay da lan del xala passe ñu yor da ngay dem jox xalé bu goor bi lé dama xalé bu goor bi day ñew ba ba xa fañay bu ko joyé bu ko fañay joxé xaas bi xalé bu goor bi day ñew xalé bu xalé bu goor bi day ñew ñaan na ñaan da ko ñaawal ñaawal ko ya mamu na la wala ko ki dimay xat nga to diko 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 la xale bu goor mo la jé fañay da lan joyé da ma am jëkkeur légui ma amé jëkkeur da mo ma ko wax yoyé na ma wax lool mo wax na ma wax yoy ya mamu na da nga wax ma ma wax ko mo mutu ma wax ma ndox ko mo mutay ma ñepp tan Allah ko ko rek leen yo rew na la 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 ki motax ma xam motax nga xam ci ibra ki dafa gore baax waaw le nga na dang koy door yow sama xarit sama gaaw mu teum ay pro si ma sama mami la mami baba ka te nga ñew fi sa nawle yi waye waxuma la ni fa ko mako way duggu ne sama biir ko ni la koy def la ni la koy def bo xeye da ngay tuddu yalla barke sayidina bo demé ci bon gomas xola sa karam dessa xama nu mu def dafa wex tan la wex tan la da wé da mel ko poudre waye li bax na de yow ola vera degol li mala wax fimne jay ka tudiwi ñom ñepp dem nañ di jindo le vera pour liguey ko barke sayidina muhammad ma dem sin fekk sin ma sul mo guma re sul mo affaire be wow commencé duggu ni mu commencé xola ba pare wex buul sa kanam gi xola sin way mom lañuy xéssalé mo xoli sama yaram bi sa bu xama boko sango xalé nenañ sa combien man dama koy maye mu po bag ni mais bu fekke amna ay teint noir yo xamantene wala man teint noir dañu am peau grasse demé indi ma wala gomage jox ma gomage bi ak sa bu xam yo ay wol ma mama choro way mu am livreur mu ñew jëss gamam yi yo ñu xam mama wala ani gomage bi yo nonu mel gomage moy bu rose wala la sang wala li ma pare bu ma fone xola sama ay leer ko ay mam yo soy tane nga nak bayima dama bu deugol sama deukar mu defal ma té noir rek len nak xamna ni léda koor bi wa xola léda koor bi rek wa nga gennel gomage bi nga xol gomage bi léda koor bi tek tek non ro bay na ma mara na wala so ni na na lek fa gomage bi ak léda koor bi ño bokku nday ak bay gis nga li
Je suis là. Billahi legui la lay lacc ba ci wa mama ma jox la won sa yéssé ra khulo ma la top na def yow it bul def lolu leusement wa dina ñu set ci la and ak aram deng mama wa mama da fanta fanta ba sama xarit leusement fanta de allo leusement ba na suma gi do ñu jëss ci sa gami mam indil na lako ak sabe yepp gi wa leusma do ma jox yele ci julli gi ci gamu gi kan nga may solo leusma gamu gi kan nga may solo leusma lay ñoo ma lay xaar lay ñoo ma lay xaar oui ma chéri wayo mam sa gomaas bi amna xet bu neex de oui ma chéri wayo mam mama kon bo ñamoon la yëkëti sel légui man bay rek ma jël gomaas bi ak aloe vera bi légui jël sel de douce ma won la parce que man sama kanam gi dafa amone ay peau grasse tout leppay dañ légui jël sel de ki de ma de dina xéssalat no xéssal kat du bay day pose no bayna c'est à dire mom xam nga lan la mom moko commencé mom ak naya fay ni lañ may def man bu ma len gissate sama xel day dama ci xam xéssa xam xéss dafa jé xam xéss dafa jé ni dama koy xol lek sama xol mama dox ma li ma wan la mom dafa mama day may ce zel de douce wala zel de douce mama té dara fenn na bo paré yow sa gamu complet bi mo bari man bizarrement sotil ma peñé bi soti ko peñé bi ma wan ko ma wan len gamu complet bu 50 bizarrement man lolu jaaxal na ma sa gamu complet bi dafa bari xalé nenañ promo bi kañ lay jéx légi gamu complet bi li la na am zel de douce am lait de corps mal la gay am gomaas li la la crème mais épier bi moy crème mais épier li la la mais muna ci la li savon de visage savon la buma ko may la savon boko may comme genre savon de visage li moy parler original xalé dañ ko bayyi won way baxna parler da ci am man ci gamu complet bi ba tay dafa beuri yaangi deg bi moy ban Balagay kon balagay da ngay am ñaar bu sa kayta ay wa bu ko fi jël da ngay xulo bi moy ban bi jël la yow dama joom de sama ah li bari na de ko bari mam ñaari bu balagay nga tel ma bi dama joom legi nak bi moy savon xam mam bi mama wa mama dama lay lacc uma bo pare ñuk ci sa xam mom ngay xass sa gar mama ko la ma sax damay dem sul muni mais mama dem sul bu ñewat mais mama da indi ma tibbal ma ñew tibbal ci sa bu la la gum ndox mi xama ci bu ci sa bu même ma ko gambu sa gambu 30 minutes sa gambu 30 minutes mama sey be wa dama nekkon promo ah rew mi dama ko dopp ba mu melni sul ak bëjë jaay ka tuddi yepp mu jé viral jaay ka tuddi ñepp viral mama de mo ben xarit la mo di ñetti gam 50000 mom la koy dimi ha mama arrangé na mo def ko bi le ki daj nga ha ha mo tax de gra suñu ko le do ko wa ogi mi la la ba ci ni ogi C'est Ibra, ça va donner. Musul khair. Musul khair. Musul khair, lolo ma jaxal. Amor job ma wul tete. Na ma la papa mama. Ana ugna kayta. Pom pa sakra. Ci lo nek. Bye. Koy de ñu so. Gas jam. Gis lo lo, dama bay. Waay lo jot ak mam yam waay yo xam nga u fekete mam ja xam nga da la bëgg yow tamit eh ma ko tan mo li muy deg kanam mu ki bi waxal mu ngi lay deg ko sey mama bi gën mam da ko ko mama bi gën mam da mam na bo xlo néna yow yaa cenc néna waa léegi wuy ma ouse jubóo leen nag ngeen nekk si jaam yow tamit nag mam da laa bëgg loolu mu duuwee man dama ko bëgg waa baax na
mang lay wowa lé ci sa place da may ma ben waye sama kanam gi set na nak dé mama ay mel ni poudre aloe vera dafa ba yaay mel ni poudre xaar ma won la yaay mel ni poudre neex la dé yaay mel ni ko poudre légui na piti ko le piti droit do ngi piti yépp mu lalé ko li bax na dé té ki bi rek lay ci Ora bela amu tu cedek bi defal ni xol mo sa kanam bi ye ni ta kanam lu ma Ora bela amu tu cedek bi man nako wax xale xale yo mama bi gedd yo yo ora bela dafa ba xale nene c'est à combien lenen prix ñepp ngi bind prix ñepp ngi bind c'est à combien mom ak commerce bi de 10000 mom ak commerce bi 15000 la mais dama la comme ça ensemble bi naam dama ora bela rek jox na ko mom mo ngi ne commande nga savon ak lañu xamma légi xam nga nan ngeen di def yeen ñu commander tay jënd tay xammam ak ki bi damay bind numéro bi comme ça mom bu éggé day livrer directement parce que bu ngeen bëggé wote ñom instant wacc nañ dama koy bindal tay numéro yi ak ki bu dem mu yobal comme ça bu xey da leen koy livrer man limay utiliser pour terre mara aduna ak alakhira la allo wa waxal chérie dama dog ana savon bi may fo bi savon no visage bi ana mu savon da commande ki bi xammam bi livrer légui commande wa ay ne sa ginnar mo wax ko Mama bay ne sa ginnaw. Joko ko won mama. Wa baxna wa hanu. Xola li moy 15000. Wa baxna wa. Li lepp 15000 la lay dikke 15000. Wa. Sawat bi da. Wa d'accord wa. Légui xola da ngay ñu woté 78 665 00 bi Aïcha sama numéro commercial may dubal. Sama numéro pour yeen ñi nga xamantene. Pour yeen ñi nga xamantene. Bindu ko non ci ginnaw après mo mo fatou. Rara la ko rafet. Pour yeen ñi nga xamantene da ngeen ko bëgg pour yeen nga ne li ñatt yi pour lan la 15000 la li dañ la koy offrir commande bi 5000 li 10000 li dañ la koy offrir 78 665 00 28 ngeen wote ma bind leen yeen ñep yeen ñi ko bëgg mais yow man jekk na da yow ni la bax na boy tuddu rek jëlo ma benen téléphone mama li ñaan la yeen jëlo ma benen téléphone han li ñaan la yeen rafet fanya jëlo ma benen téléphone li ma sopp téléphone li sama loxo bi la la wax mom da bëgg takkay jëlal allo yu aram da bu jëlal benn allo wa ça va chérie merci beaucoup ya si ja ma santé ya ba ma jé ba dé ngi japp allo dédé wa comment wa ya li rafété wa ma xom bi la ma tawon dou nga dé wa ma dé téléphone bi ma andi ma numéro bi xara chérie ma paré rappeler dé numéro bi ñaata la giru mako dé ni bako yow ci mam ala ma wuy allo chérie sa numéro ñaata la dafa rafet mom mi moko taxone dang koy nak dang koy nak 900 wa ali dafa rafet yo man taxaw wa ara amul loxo téléphone bi do ngi ko man ko rek ara ben téléphone bi sa wa taxay do bëgg wa ay tax ñu wiss lay la tax fan nga nek na mu sama ñu 15000 rufix ma ba rafa nga 15 légui 15000 yo téléphone ba ñu ci do téléphone mu ngi sonu 15000 dénga bu suba mu livrer lako dénga chérie d'accord merci chérie Aïcha numéro bi 78 665 0028 yow ñoo far ku ko may mama ça va man no diwuma mi Babacar lay diw allo oui ça va mi Babacar sa xarit la lay sam dama bëgg de diwum lay diw os leg mu def ñaata mo leg mu def ko mu sa patam pat dafa xew deeng ma mi Babacar gis nga no ngay deegal mama mam lim lay wax allo oui oui yaay téléphone yaangi tot ça va chérie yaangi ci jam ko soxla won yaay mi yaay maangi ni chérie lo wa ndaysan yen ñi bëgg goma ci jam mo ala vera diw nga bëgg savon gambu ñaata gambu ñaata wa baxna wa wa amna wa jox sa numéro ala de mam jaay wa da ko chérie jël na numéro bi 77 maangi ñew mama jël ma numéro bi ñaata am fañay bindu ko normal ma yow tél ma ni ma wan mama gis nga man mama dama am ay rew fi ay fan sama fi dama fa nga dafa am rew olo vera be ko def vera be ti rew dama am fi rew olo vera be ko def ni olo vera be moko tej ni lolo tax ko def ba tap ko fi ma barki sayidina ko xamet olo vera be bit lak wol lak wol kitab mom ak gomage day tej rew mo tej sama rew fi mo tej mam ni solu gat man dama am rew fi amna ben xale bu goor buma degon mu may saga nan mam ya gisu len ko ci wal sek dafa am rew fi ma ci dama am rew fi rew yaangi ni neppuma ko way dama ne len man sa tas sa va bien dama ñeme sol amul xale bu ko ñeme sol jaay ka tuddi wu man ko ñeme no bay kara telephone dañu xam dama am rew mota xessal kan yep dem nañ dem jënd dama mi promo bi 50000 la 50000 gram complet bi a amna 15000
romu ba amna gam 10000 ki neena ñaari gam la bëggoon États-Unis la nek neena yow la bëgg laaj waxa wa allo ma lay dégg chéré allo ma bi allo ma ngi ni yaang ci jàam do do deug wa do ngay kara mami lay do bëggoon way na kaara xamal la sama tay bi set na nak sama tay bi golow na de mama jël nga benn ba mama am nga tay bu rafet loy mami ba bakkat sama waji mo mën defa téno téma ko kay jël nga benn ba gam ñaata nga jël nga benn jël na ko yag na a do may sama def tout numéro bi da ngay def yow no gam bi dafa bari pe xale ma defaral nokay nokay pussi ni dougal ni mais gam bi da may won ni 50000 la ben xaritam la ko indi 50000 da ngay ñëk def ki bi ani ani aravera an sama aravera am daaru wa bu 50000 bi baxna ah bi ni la ma ben ngay ñëk def bi sante nga yalla nak xala dimbali ma nak dimbali ma rek yalla dimbali ma rek dama am sama kanam bi di set ko nek mo andi sa kanam bi di ko ni waro man kay lol jaxal na mom bu ci ni ara bara bi da na bolé mom ci nga yi wa no la len na waye ne ne di wone ni ma tabaxal la e asu ba ni ma may la ci den ak goma ak nga rek yow yow mama sa te noira dak ba su mama kala mama dafa dof aloe vera bi dala moy tax deuk be 78 ah bu len jeexa sama aloe vera sax len ma jeeng nga xam nga dafa soxna di nga am sa xarit muy ñaané la ay nité la ndam auto bi la auto yow ni sa bu yepp ngi ni non ma ci lon ana yere bi may def yow mu no arrêté ngay nin ma ci ci gamb gi yere bu ne mo gamb gi dama ko bëgg ruk dox ko ki bi aloe sa bi am ben wa Allo? C'est à moi. Ça va? Bien, le gars. Il y a un gars qui est là. Hein? C'est bien, le gars. Hein? D'ailleurs, puis il y a un thé qui est là. Comment on a fait ça? Eh oui. Ouais. Il y a un gars qui est là. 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 Allo? Ça va chérie? Amna ko fa ñew barki dem rak Cheikh Ibrahim dal ci man. Hmm. Ben xalé ci ben. Wa bu ko tan ko ñu. Nat bi ba ca 30000 la ba ca 15000. Ba ca 15000 bi da ngay am 5000 ba ca 30000 bi da ngay am 10000. Wa message ma WhatsApp. Amna numéro bi sama numéro numéro no. Oui. 782 non non bobu damay live wala bu woyé ma mité ko ma ci yow 750000 wala 782 France wa am bindal ko bindal ma ki 782 mono bindé yow mono nga mono bindé joxal ma 725 fanya bindé ma bay fanya mo ngi bindé wa 782 6125 allo ara wa ba ni ko ma ngi ni sa
Ami Traoré mo ci nek Ami Traoré 78 418 405 tam ci nek alwa saya ma nga wax ay way yi la mama dama jay ba wacc ah mama ma son mo nek wa fete la xé on ko tamé tay ji alwa ay da te jadu way ay mo da rek fanya da la teug beut fanya da deug bot moy say xal bo bare na sa xari de ko leen dina la wo xam ni ki sinap la lay wowe kan la do ki la don wowe yaay ñewuma sama yere bi anamu doyen bay wa da mu no eh mangi ba ko wo ma sino bay mami wo ma sino bay wo ma sino bay te no ara xexu xew yextal la la ci te no di wuti man lu sama yon kon man la mo sama yon kon may baam ka woma si nogal ma fekkol la sa kanam bi donon fatte ma fay la ta fay ma fatte mami baam ka fekk ma magalow sama tebe xol len ma dama galow xol la legi de xamna ni sa mami baam ka la ta magalow gem ngeen ni sa ngeen ko wala gemo len ko dama seul mu rek xol len ci mama bi gem mi seul mu rek to mama bi gem suma rek ma galow ba pare mami baam kar xol bi mo nakari ndax te wa gi sam na ba mami baam kar nga so eh yo buma wa way mrs samb mrs samb man samb ban la mrs samb la yo ko ne samb rek bo yo safar bi lay mat la ñeeng la ñeeng copé na mami baam kar mer na copé na ma la même ma ko melu nonu yalla baax na allo mami baam kar du mer du dikkel ba pare mami baam kar ama bëgg ruuy wa lo ngon ruuy kay lu ko bëggé né ndëppal dem place dem place dem place mam nda mam yaa ko pe nit ñi ñi ngay coupé nak coupé mo ko damay effacer sama numéro da ba ko pe kenn man effacer numéro yi lay ah bu démé xara sa fa bi lay wax bay nek sa bo xama gama activé rek 15 minutes dama mami baba ka mami baba ka da baña wuy waay mami baba ka yaa nga xol kiñaan da lan la ay wa Lesma fashion borom santaner mokum yaay mrema tay waxal li raza gi da aw raza gi da aw raza gi da rema business deug la kom yaay los ma deug eh raza bi no kay carte de ma buntu bi carte de ma buntu no am ak dañu ni to dañu rema business de ma buntu kom yaay los ma rema business mo kom yaay los ma bir get hey ken demul bala deug la geej bu ci en deug la deug la ken demul bala ay deug la exact deug la deug la exact ñu ko wax xola so defare sa pass la pare buntu bi da ngay wax ma bolé la ci ma ousé so buntu du ko era ñu len dem dem na dem mu may envoyer def bi de vraiment business way tubarikal ma sallah leusma da fa yexi sama waji nak na ma ngi ci gatché ngi ci wa ne ndé est ce ne mom bu fayé rek rew mi daan a tout mama ba paré ngewel mama ba paré ngewel ci ni tax nokay leer nga ba paré ngewel ci ni taxul attention re ma lose ma façon ngewel ci ni taxul ngewel nga ni non ci ni taxul kan nga de 5 ngewel fay biram pé da waga fay biram pé yow tam gëwul man may mamu dem ma dakal ma telofé ma gor fa pété man may tam do mom ci jari jeri jay ba bi tam do ko may sama leus ma kay teural ngeewal kay teural ngeewal leus ma kay teural ngeewal kay teural ngeewal leus ma fa sen kay teural ngeewal kay teural ngeewal lu bax ci rek mo koy jay deug la yere yu bax yi mo koy jay deug la wala lu bari bax yi mo koy jay waxal deug la xolal waxal dëgg la waay ci ci per las ay ci ci per las ay ci per las mo koy jaay ngir yalla do ma ci ñamal ay ay ñamal la ngir yalla do ma ci ñamal bo ca ñame da fay ne mo plus ma dalu fe señ muntaha yaay señ muntaha ci Omar Gallo waaw waaw wa jaangi ñam da bu nga la ak bu mo ka borom nga la ñaare la bu yaangi jur ñaare la sama loxo Beston, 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 Beston,
Zia. Acha, loxo Zia la. Mais non, mais là, voici ma mère. Elle t'a 5 doigts. Au voici. Je suis un peu plus de 50 000. Sama waji tok dama business sama ko yakal wa yakuluma ñamu baam deug la ndax nak luma am lu bax ci rew mi day ñew na mama lu bax li la bëgg nga am ko ndaysan buy dem parking da nan ma li auto bi bax na waye xara tout deug la bu gisee voyage da nan li bax na waye defal li ndaysan ñom dañoo bax dañu ma bëgg moma takal na ma or mom ñu takal na ma or ndaysan barke serigne salu barke ni ku bax la bokum yaay am antax dara sanday bu day joxe barke kën dula yeureum légi nak heureusement yakalat na la sama xarit bi mam ndjay ngakoy sponsoriser mam ndjay savon ndax ko la def no no deful ken dang koy def no deful ken ndax nak kéro bañu woté 2 CV bag bu jar 500 000 la ma may kéro bama la wowe na la mam dama téral da nga ne ma yow lo am mérito nga ko ta mam da la bëgg heureusement yakalat na la sama xarit bi nima ko yakalé japp ci loxom yakal ko vraiment business non la la ko yakalaté ndax nak man buma amé xew wala ma am fuma jëm xalé taxaw na mama 55 ñaar nit la am muy heureusement ak vraiment business ma la yakalat ki deug la gamu gi nak yañi sponsoriser señ baba kan wo ba la ngende bak la ngay dara ma aram lo ku ba ja mayndu ma ni bay may ben tin ma xana ay wa yo le lay dagul le ma ba sant la lay dagul le may aram lo kumba cha ndaye xarito bo ngi tendare patama benda ari ala ala wo bucho e señ baba karla may minti bi ma xana wo beugulen may tax na la ne nde deugluma si ya way khalifa bi may simi ma na way khalifa bi may na ya yo khilafa ni docteur khalifa be may si tanku ay mbay may min si ni mahna ya yo ya yo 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 sa fas ma ay gal lañu bañe gis yo yo sa passel ay ban lañu bañe gis yo yo Aram Dabo, Tijan, la. Why a fine guy, me talk Tijan, la. Tatuba, Yakna, what a name, I'm not a family, Aram Dabo, Aram Dabo, more Hale, Lena, Sibala, Karegla, Gumba, Saramar, Aram Lokumacham, Puma Penda, Pata, Penda, Hara, Bokucho, do you? Hey, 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 hey,
commencé ba borom tere ka ga borom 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 ki ndawan wa tagula way tubari kala ma ama may jere jaay len fanya way tubari kala ma sama xarit bu yag bi way da nga gore tore ci waawon do dal furu sa bekkel bi lay da fa le ma amule won ba ci dugu ka rap te bi ne Fantôme, dim nañu fiñu wara jaar yeb dafa bari ndax nak Sali Babel tamit dafa woté waaye Sali Babel tamit wona ma dima laaj ak sa numéro dédé ma dama don nélo Sali Babel néna man ak yow la invité d'honneur Sali Babel mako joma sama téléphone lu amu sédé néxu joma sama mo may néñu mo may néñu Sali Babel joma ba ci Seydina Mohamed Sali Babel moma wa an sama téléphone Sali Babel bi mo so moy vendredi moy vendredi mo gënë légui kañ ma bu déñé goudou après numi démé après nopaliku la la dé ma moy gamu ah non la kon Sali Babe bu ñëw suuf fofu dina mit ci Sali Babe vendredi lay wax leen maam numi resté ay numéro Sali Babe vendredi Sali Babe mo mo wax na ñëw waxu la lool dé waxu ñu gal yow Serigne Sali nga wo Sali Babe resté sé la ngay araw nan Sali Babe ma Aziz Niay moma invité sax ma Sali Babe a invité ma Aziz Niay moma invité yow ko piqué ro ma nan fay do kula invité wul dew ma Sali Babe na xam nga bu mo invité ki invité na la mbay ma dem Aziz Niay oye mama ba dañu tax ñu mama anké wala dodd wala ay pa man cote de Sali Babe man bop ak cote de da doyo ni lone ya sigam place mama virgel la nek maneko Sali Babe dama ko dama laj mama ngeen di ñew ci gam guddi bi après ngeen solo dem keur Aziz Ndiaye non la danga wo ci wat mama ay jëndu ci Sali Babe mom la né wa deug la wa wa lolu do babu mak Sali Tiap yoy xama la lesma ne nga dimbali ko ta yalla def ko yegal bi de ko yegal yeen do len ay xarit mama nak wax fa deug yalla deug ndiss ci xarit ma dama xam ki xam lesma néna ki la ñëk am ci guer ki ay millions dima jox ñu dëgg la ba paré and ak mom Chine ay millions lay may ay millions lay may nit leusna fa sa ñu tok dëgg la loolu boko waxé dëgg la Sali Tiam dëgg la wayé yow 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 leus yow Sali Tiam ba sa kër dina am gaddu koor ori ga sa kër na am gaddu koor na dama bëgg nek ngoy faal waaw waaw mom Sali Babe Sali Babe sa kër na am gaddu koor na dama tax man direct nga Sali Babe mam jaay moy gën te dëna bi té mam jaay ku ne xam na eh boole ma si waaw dédé ba paré Sali Babe fante mom néna tak nga 5 millions jox ko pour meuble waaw dëgg la lool amna Seri mama fal wa gam gi kay la kay lañuy ñew ñun ya way ke la fabi bay si non non man dama am fumay gam mo way damay ñew yow ci sa gam guddi gi moy bordu bi ma wax yendu la yendu yendu la dañ fay yendu kañ la mom ko mom ko mom ci dal la ba am na bu ñew suba la gam lañuy ñew mama ma dé kañ la rakante bi kañ la rakante bi kañ la rakante bi kañ la rakante bi mama suma la gam la rekkante way ci way yow ko ci gam Aziz Ndiaye la legui ñun bu ñëw suma la gam la ñu ñëw ci ko parce que Aziz Ndiaye ñu tam ñu invité invité donna dañ ay star nak dañu xew fim ne way star ngeen way bu leen ñëw suma kër xam na bala may soge wote dama ne tag dawul mar ba am nga ki ba am nga gardi koor
deug dawul ma ñeñ bala ma fi ne and na ak logement fa sen and na ak mom dem ci la xat gisse mu koy lijeete rek fa jaay mu ngi suma la gam la deegal lim lay bax deegal lim lay bax may leen ko mu bax sama waji deug la kan la deug la ci la lay ñaan nako may damay and ak mom ba ci mu ne ma frère ma hotel jëndal ma lekk jëndal ma naan moko def bagage bu mu jënd duma ko jënd bu mu ñëw sama ay yéra bu deug la yéra bu ma wara deug la mo ko def 100000 francs lay def mo ko def deug la mo ko def ni ñi commencé gam mu na sa auto bala gam mais légui préparation légui sali jam sa keur tubaari kallu ma sala dina melni jandem ya boole xale snap bek xale tiktok bi fofu dina miti jeexna ak mi andal man mi mi andal jeexna bu gam gi def bu gam gi bu gam gi bu gam gi def 5 jours bu gam gi def 5 jours man lima lay jox ci la la koy wew invité do la ko def wala yow ngay dem waw di def lolou boko defé laj ma ko gento ne leul ma ko fali baale inshallah waaw arab ki bu ñeesu bala la ñu waaw da ngay tey da fa babel ne wax deug yalla babel ak babel da am jom fu dor mu rek waaw fu dor mu fay barki dem may na nga sama pour la ka faté waaw waaw ñi ñoy ndaw lan ñi ñoy ndaw talenté seen biir ay 5 millions ay 10 millions ni ka bo fa amul 5 millions la len da to wel man man da 20 man mi nak to ba bebe kañ ñu dem faire abou ma deug ni la ngay bi ni ko sa nga ma deug kañ ñu dem defar xalé bebe yo yaay ba do la ah mais ki 20 millions la wax buma xalé da fa ngay ndawtal man 3 millions la lay na nga 3 millions ak kërëm auto c'est vrai kañ ñu wacc on va faire bebe do ma yu li amon dem sam kañ ñu dem def bebe waaw waaw jar nako yow sa ñolan mare wa mère bi dem tok sa mom ko la tok lo mare moko jënd ci té dañ ko koy yobul kër rek ñew tok yeen gi dégg ñu di lay jaay seenu jambour la togal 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 légui nak tubarikal ma sallah gamu gi am goñ inshallah rabbi ya nañ ci yalla yobbu jamm ak salam waye suba badjan mo xewle borom ties dañuy relax rek dem néna ko nak sali cham dimba bu ñew suba la ki neñ ak auto bi maam yaane day sa auto mo fi sa réparation du bagalé mën na sa auto man dama xolo teyer bi nek mbour li ma ñawal ñu robe la wala tay la kaalam li dafa na torop bi ngay so su bobu la wax bi ngay so su ma xol yéne ta na la to yé rafet la na mëna ñaw rafet na torop wisitaale dugal numéro rek la def mu ñawal moko wo mu may ko ki lan la bëgg dal mën na xam nga nga xew ta xalé dañuy bëgg siiw quoi mën na mo siiw quoi lesma wiru dama amani wiru ki dama la ñëk xew bo da dama way lesma ko ta ak kula xam yaw man ni ki ka moko xam ak mama siiw na man nak kay mo xam man ko xawma ci ep sew bi de man ka ko bi la xam man param valise la xam wa do ngeen ma tourner direct bi ngeen la dal man ndax lesma xam ngeen ngen dem fofu ndox ay bobu ay neex no ya koy dugal sunu ne ni lañ may dagge xassata ma mamu ndox ci la ko gëna ne ni ma ngi ram yow ni ma woy ba pare yow dof lay bo di lay garane ka do dugg du ma dugg kay sam pa wa kon ba ñona kenen da ca ngay ñibi nobe Wa legre to ko se passe. Legre to ko se passe. Je suis là pour vous. Si esta amo. Si amo. Vete. Mama, untal ko ko.
bu taxawé kay waye mom